tentative de liquidation pour ray ma ñoom biñ nekkee ci opposition bi. tentative de liquidation bi jàll na. ñu jël régime ñëw ci tentative de corruption. corruption bi jàll. ñi ñu yónni woon yëpp ñu ne ma kii bëggul dara. ñu dem ci côté jigéen. bi ñu defee tentative boobu. jàllul. beneen bi. tentative wu ay homme d'affaires ñëw wax ak yow utal la ay contrat pour après comme voie de contournement yu bees yi ñu jël nii benn privé ñu def ko jàllul. ñu dig ma ay tukki am ku may sonal pour exiler ma génn bañ a waxati jàllul. léegi pendant ce temps ñu dem ci seeni buxaaba baatin waaw baatin abuloo noo ko yëgee Ousmane Sonko mu ngi may gàkkaar loolu nii parce que ñun rek lay seetaan. ñoo ko tere nelaw. ñemewu ma. daf ma ragal. dëgg am la ma sam benn xarit doon wax quoi naan ma biñ lay seexal di la ijaasal gars yi yëguñu ne amoo jabar. parce que dama xamoon lii day ñëw. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Abdou Diallo ak Tata Aïssatou Diop Fall la ñu dem déglu ji gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi. après ñaar léegi gars yi ñu dem. dafa yàgg. parce que depuis 2021. tentative de liquidation pour ray ma ñoom biñ nekkee ci opposition bi. ñu envoyé ma ay agresseurs. envoyé ma ay criminels. envoyé ma nit yàpp ko ci moto yàpp ko nit. mu taxaw di ma xaar. ma génn pour mu foncer sama kaw. foofu nag laa xamee ni sama doomu ndey Badara Gadiaga. Badara Gadiaga daf ma utal oto utal chauffeur utal ma ay garde rapproché. période 2021 Badara Gadiaga dafa fay ay nit ñuy garder bopp koñ bi su ma demee émission. Fred seexam bi ak ñoom balaa muy jeex ñëpp a may jël si. du toog Badara du toog 5 minutes yu mu seetul fan laa nekk. parce que boobu il avait les renseignements et les ba pare il mettait à ma disposition une équipe avec moi. loolu laa dund 2021 si 2021 laa gàddaay sama famille. beneen bi mooy téléphone yi cybercriminalité loolu ay ñoom brigade recherche waa DIC affaire yeeg yooyu ñëpp dañ maa woone ma mënoon nga koy yëgle. ma ne leen du ma ko yëgle saa yu ma yeewoo ñu woote. gis nga boobu bi mu jàllee mois de mars bi mois de événement 21 bi parce que boobu man rek maa doon wax. boobu maa rek a fi nekkoon di wax. parce que man maa taxaw. xam nga li tax ma wax la ne la Ousmane Sonko mu ngi may gàkkaar loolu nii parce que ñun rek lay seetaan. ñoo ko tere nelaw. ñemewu ma. daf ma ragal. dëgg la Ousmane Sonko daf ma ragal. après Adji Sarr Abou Diallo ko tere nelaw. il a peur daf ma ragal c'est un peur. ma nit ñi chaque jour ñu ne boo génnee modéleel xoolaatal nanga mën a j'ai pas peur de la prison. doomu père Moussa Diakhaté nga. c'est-à-dire ñoom la ñu ko mooy prison sama noflaay la. wallaay. mooy tentative de liquidation bi jàll na. ñu jël régime ñëw ci tentative de corruption. oui. bi ñuy doog a toog. ñu envoyé ma des émissaires envoyé ma seeni kilifa. carrément envoyé ma seeni ñëpp dañu bëgg nga noppi nga toog ñun ñi nekk depuis la France dinañ la jàppale ñun bu ñu xoolee dinañu organiser wu parce que nangam des positions yi ngay jël nangam parce que man maa choisir dem bi Ousmane taxawee Grand Théâtre ne kenn dootul waxati. man looloo ma delloo si waat ci game bi di. bi mu taxawee Grand Théâtre mooy bi mu naan ministre de la justice daf maa laaj envoyé vidéo. waaw maa ñun li daan am dootul amati. mooy bi mu jàppee ñu loolu laa jëlee volontairement décision. ñëw fëggaat seen TV ne leen su ngeen bëggee sax ma raam pour wan Ousmane ni Ousmane mënoo ma noppiloo dëgg la parce que ragal du ma noppiloo parce que réew mi maa ko gën a bëgg Ousmane dëgg la réew mi li ma fi liggéey Ousmane liggéeyu ko fi réew mi li ma fi tabax ak li ma fi jëf ci lu baax Ousmane defu ko fi li Ousmane yàq ci réew mi buñ dajale woon 50 ans kenn mënu ko réparer parce que ku yàq jikko ku yàq famille ku tas réew ku yàq ay tarixa ku yàq ay diggante ak ay nit ku détruire ay nit yu investir ay nit kooku mënatul defaraat dara man nag damaa yàgg a defar ay nit Ousmane mënumaa yàq corruption bi jàll ñi ñu yónni woon yëpp ñu ne ma kii bëggul dara ñu dem ci côté jigéen tentative ci côté jigéen jàllul parce que xamuñu ma deuxième boobu jàllul beneen bi samay mbokki pas-pas ak samay mbokk daayira ñu nekk ci renseignements généraux yi ñu nekk ci policiers yooyu ne ma dinañ la provoquer pour attaque physique ama moom la ma sam benn xarit doon wax quoi naan ma biñ lay seexal di la ijaasal gars yi yëguñu ne amoo jabar non ma ne ko dama koy nëbb mais man xamul lu tax parce que dama xamoon lii day ñëw parce que dama xamoon ni lu mel nii parce que man dem naa ba benn instant bu may ut kër sax nit daf may loué ba joxe avance ngoon gi mu delloo ma ko man ku ne ak sa doomu ndey Badara Gadiaga
bi mu xamee ni ñoo nduroo jikko parce que man tëj Abou Diallo bàyyi Badara Gadiaga ci biti ndax nga sa bopp mooy beneen Abou Diallo nga bàyyi ci biti tëj Abou Diallo bàyyi Abdourahmane Sow ci biti beneen gaynde ndax nga sa bopp te man ñaar ñii ci sama parcours politique ñaar ñii presque la partagé lépp société civile Abdourahmane Badara Gadiaga ci politique waaw léegi yow nga ñëw nga ne danga may tëj bi ñu yegsee ci affaire jigéen tentative yi waaw nañu fexe ba ku ko xam ku ko kii nañu def na te man jigéen dérangé wu ma Aïssatou jigéen dérangé wu ma xaw ma lu jigéen di saf xaw ma ci lenn. yow da ngaa teel régler sa problème ak jigéen. waaw non xam nga déggoo lu ma la même nit bu may jéem a yàq sax foofu la koy jéem a awale. dëgg la ba sax xamuñu la. xamuñu ma ak jigéen xamuñu la. parce que man benn instant yi loolu pour préserver loolu moo taxoon ma ñàkk sama bopp parce que bugguma teg ak. xam nga lu tax dañoo boo bëggee nekk ci kii man ku ne ku ma xam ni dama comme li nit ñi di jaay nii ay romb man lu may dem dama ciy seey. xam nga boo nekkoon ak ay jigéen si di nga leen jox ak. di wax ak ñoom di bind di leen teg ci kii damaa dem ba benn instant ma nopp Sénégal. nga nopp Sénégal sama benn xarit bi def ne ma Fama Dia mu ngi Paris maa ngi koy nuyu. ci xale yi ma doon encadré la bokk. benn jour mu ne Abou Diallo kañ ngay fase Sénégal jublu ci sa bopp. parce que toute ma vie c'est de lutte. man dama xeex sama àdduna yëpp. donc loolu bokk na ci li ma gën a ne léegi nag bi ñu defee tentative boobu. jàllul. kiiwu physique bi mooy dama doon romb. léeg-léeg kenn provoqué ma. saaga wala mu wax. mais boobu yëgal nañ ma ni dañ bëgg nga xeex. ñu awee la ci cause blessure xawma lan. beneen bi tentative wu ay homme d'affaires ñëw wax ak yow utal la ay contrat pour après comme voie de contournement yu bees yi ñu jël nii benn privé ñu def ko jàllul. ñu dig ma ay tukki. am ku may sonal. pour exiler ma. ma génn bañ a waxati. jàllul mbir mi di gën a tàng. léegi pendant ce temps ñu dem ci seeni buxaaba baatin. jéem nañu laa ci baatin waaw baatin. abuloo noo ko yëgee. ah non tamit sëñ Babacar si moom kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayoo ya. moo sëñ Babacar si laa bàyyi ak sama bopp. yéen a ngi am jàmm abonné leen di liker di partager vidéo bi tey moom koor gi moom a xaw a jàpp quoi gars yi yéen a ma gën a xam. seetaan ngeen Abdou Diallo ba pare non man maa fi nekkul woon wala man maa yëgul woon li xew quoi lii yëpp kañ la fi xew. Abdou Diallo daal jaar na quoi Abdou Diallo moo jaar de non sama gars yi est-ce que déglu ngeen Abdou Diallo li nga xam ne loolu la wax même Aïssatou Diop Fall bi nga xam ne mu ngi déglu Abdou Diallo gëmu ko quoi xam na ne Abdou Diallo day fen xam na ne Abdou Diallo day fen tata Aïssatou Diop Fall yow xam nga loolu sax danga ko waxul mais xam nga loolu mais Abdou Diallo moom mooy kan. sama gars yi est-ce que déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne non Abdou Diallo du nit quoi wala moom dafa yaakaar ñun daal dañu xëy rek 2024 juddu quoi wala li paas yëpp fekk ñu fi wala Abdou Diallo lan la fi def Abdou Diallo fan la toj bu jaral waa Pastef chaque jour ñuy ñëw ci moom jéem nañ ko rey jàllul boole nañ ko jigéen jàllul jéem nañ ko jënd jàllul jëm nañ ko génn réew mi jàllul non man nag maa ngi doon wax Abdou Nguer mais Abdou Diallo dama ko fàtte woon quoi Aïssatou Diop Fall xoolaatal Abdou Diallo bii nii yow waroon nga ko wax bu yàgg ne dangay fen yow boo ko waxoon rek day arrêté quoi ndax moom xam na ne day fen ndax day expliqué ko mu yàgg mu càng quoi nga xam ne kii lu muy wax du dëgg yow tata Aïssatou Diop Fall yow nga koy seetaan noonu quoi muy fen di dem mais bi ma ko dégloo mu ne Badara Gadiaga copain la gaynam la yàgg nañ ma ne noonu la ko mën a demee quoi Badara Gadiaga ak Abdou Diallo bu ñuy wax teg amul benn différence da nga yaakaar ne moom sax wax na ko nee na boo tëjee Abdou Diallo bàyyi ak Badara Gadiaga day mel ni yow tëjoo Abdou Diallo quoi day mel ni beneen Abdou Diallo moo si biti boo tëjee Badara Gadiaga bàyyi Abdou Diallo si biti day mel ni beneen Badara Gadiaga moo si biti quoi wax na dëgg billaay wax na dëgg man bi ma ko dégg muy wax Badara Gadiaga laa doon gis avant muy wax sax ne moom gaynu Badara Gadiaga la avant muy leeral loolu noonu laa gis Badara Gadiaga ci moom billaay wax na dëgg mook Badara Gadiaga moom kenn ki bu la rawee jàppal ci kenn ki moom la xam na yàgg nañ toog di waxtaan
ndax fen moom mën ngeen ko boo leen di expliquer benn affaire ñëpp dañuy xam ne fen la mais yéen da ngeen di xam ne fen la mais da ngeen koy jéem a dëgëral ko boo nga xam ne non Abdou Diallo wàññi la Abdou Diallo waa Pastef jéem nañ la jënd quoi jéem nañ la jënd nga bañ quoi waa Pastef ñoom ñoo la jéem a jënd nga bañ dem nañ sax bu boole la ak jigéen quoi pour jàpp la pour am la fa quoi nga bañ yow Abdou Diallo yow li ngay def erreur par jour li ngay wax par jour gars yi bu ñu la doon topp est-ce que yow doy nga leen benn compte sax waxantuma laa nag ay di la topp sax foo nekk ñu lay topp ba Badara Gadiaga di la wutal ay garde corps ak wutal la oto ñuy garde corps ñu mu wut leen teg ngir yow rek Abdou Diallo yow tamit foo toj fan nga toj Abdou Diallo bu jaral waa Pastef lii yëpp ne nga ñoom biñ nekkee ci opposition bi lañ la bëggoon a rey ndax li nga doon wax quoi jàllul ñoom ñu xaar ba ñëw ci pouvoir bi yow ñi ñoo ngi nekk ci opposition bi yow ñoom ñu nekk ci opposition bi yow mënaloo leen dara di leen xeex bu dëgg bëccëg yaa ngi ñi nga àndal quoi léegi après ñoom ñu ñëw ba ci pouvoir bi nga ne yow dañuy war ba dugg ñoom di topp sa kaw quoi pour lan yow lan nga leen mënal yow mënaloo leen dara ba ñu ñëw ci pouvoir bi après yow ngay jéem a kii non Abdou Diallo yow li nga wax jaaduwul sax yenuwul maana ak yow Abdou Diallo benn affaire dama ko fàtte woon quoi Abdou Diallo kan moo la seexal Abdou Diallo kan moo ko seexal quoi Abdou Diallo nee na sëriñ la quoi am na ñoo xam ne da leen di defar bu waxee ne samay mbokku taalibe yi affaire yi Abdou Diallo kon seexal ni ab sëriñ la quoi xaw ma kan mooy taalibeem de mais am na sëriñ nit sax kenn du ko waxal sëriñam dara quoi garaawul naa bàyyi mu sedd mais Abdou Diallo ci politicien lay wax quoi waxuma Abdou Diallo politique waxuma Abdou Diallo sëriñ mais Abdou Diallo politicien laa wax ku ko dàq fen amul Abdou Diallo politicien bi nga xam ne mooy toog di expliquer nii nan waa Pastef jaar nañ ma fu ne pour am ma ku ko dàq fen amul quoi moo Badara Gadiaga moom mën nañ def ñoom ñaar mën nañ def waaw man nag benn affaire moo ma jaaxal quoi Tata Aïssatou Diop Fall moom genre nit ñii rek lay invité man loolu moo ma jaaxal quoi man depuis ma xam Public SN ba léegi mooy télé kii bi Aïssatou Diop Fall bi man mosuma gis mu dalal Abdou Karim Gueye fan yii nii passé ma gis fa Abdou Karim Gueye muy wax ma ne non affaire nu mu fa demee nii gayen ñoom ñaar mosuñoo juboo ki Abdou Karim Gueye moo fi ëppoon ay noonu barki Serigne To Abdou Karim Gueye kenn bugg ko woon moo fi ëppoon ay noonu xaw ma nag léegi lan moo tax ñu ko bañoon ñëpp wëlbate ko bëggaat ko gars yi di ko invité quoi ci plateau yi muy wax Aïssatou Diop Fall ak Abdou Karim Gueye quoi ñoom ñoo toog di débat ñoom ñaar ku xamoon Karim Gueye bu njëkk ba nitu dëgg ba ku xamoon Karim Gueye boobu noonu nga ne ko léegi Aïssatou Diop Fall laa gis mu toog ak Karim Gueye ñuy débat quoi ku xamoon Abdou Karim Gueye bu yàgg ba ak bu tey bi non wute na trop sax Abdou Karim fenkat lañ xam tey mais Abdou Karim Gueye bu njëkk ba dafa dëgg woon quoi mais bu tey bi fenkat la noonu la fa demee Tata Aïssatou Diop Fall nag genre nit ñooñu rek lay invité xaw ma nag lan la si jublu mais yàlla baax na waaw Tata Aïssatou Diop Fall daal ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw yàlla na gudd fan bu baax a baax ñoo ngi koy ñaanal wér gu yaram bu baax a baax tamit waaw mooy loolu waaw mooy fii mooy invité ñoom Abdou Nguer ñoom Doudou Coulibaly ñoom Adama Fall ñoom Abdou Karim Gueye gars yooyu noonu nag ay ñoom Moustapha Diakhaté genre nit ñooñu noonu lay invité quoi xaw ma nag pour lan la mais Aïssatou Diop Fall daal mu ngi def liggéey bu am solo ci dëkk bi waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo bëgg naa leen